mbokki internet yi saxoo di seetaan NC TV Sénégal dal leen ak jàmm ginnaaw bi leen nuyoo ziar leen rafetlu ànd beeg ñun tey nag dañoo bëgg a ñëwaat ak yéen ci benn taxaw seetlu comme ni ñu koy faral di defee tey nag duñ koy jëmale ci jëmm ji di Moustapha Diakhaté moom nag Moustapha Diakhaté dafa yëkkati kàddu yu ñaaw a ñaaw yoo xam ne dafa teg ci deru al imam Alioune Badara Ndao imam mi ni jooy te noppeegul yàlla na yàlla leeral ginnaawam yàlla na yàlla yërëm ko xaaral ko aljana yi gën a kawe ci aljana yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moustapha Diakhaté nag kàddu yu ñaaw la yëkkatee ko ci deru imam dem bay wax ni Macky Sall warul sax jaale imam Alioune Badara Ndao mbokk yi kàddu yooyu ñaaw na lool Moustapha Diakhaté lii nag nekkul c'est la première fois ndax defoon na ko fi jëmale ko ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo tax ñu bind ñëpp moom Moustapha Diakhaté offensé ko jël kàddu yi ñaaw teg ko ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam ñëwaataat waxaat kàddu yi ñaawaat yi jëmale ko ci ak imam Alioune Badara Ndao mbokk yi da leen di jox ngeen déglu ko waaye tamit am na ay mbokk yu def intervention yu am solo ñu jox leen ko ngeen teewlu ko te ñëwaat. kon nag gis nga bu dee affaire islamisme imam Ndao terrorisme lañu ko topp. waaw mais imam Dame Ndiaye kenn toppewu ko terrorisme. sa docteur Lo kenn toppewu ko terrorisme. nga bëgg a foofu. moom lañu toppee parce qu'on a la justice avait des éléments probants sur son implication dans une activité terroriste. Alors pourquoi ñu bàyyi ko 3 ans après. mais le juge qui l'a libéré, le juge qui l'a libéré, il a tout dit sauf le droit. Et quand il a rappelé, le parquet avait interjeté après. Maintenant l'action judiciaire est éteinte parce qu'il est mort. Président Macky Sall daal di présenté également ay condoléances am jaale ki nga xam ne mooy la reine Elisabeth te jaale ki nga xamante mais c'est du n'importe quoi. imam Ndao askan bi tamit di ko ñaawlu. loo xam ne sax yéen journaliste foog ngeen dimbali Sénégalais. am na waxu caaxaan loo xam ne moom la am na journal waxu caaxaan yoo xam ne war nañu koy xam. mooy bëgg a jàpp loolu waxu caaxaan. président de la République la reine d'Angleterre c'est le chef, c'est un chef d'État. Pas seulement d'Angleterre mais de plusieurs pays dans le Canada. Mais un chef d'État bu un chef d'État gagné mais da koy jaare. mais quant à imam Ndao musulman bu faatu wala mais Macky Sall moom c'est pas le président de tous les Sénégalais. mais combien de Sénégalais ñooy dee ci réew mi te duñu leen jàll qu'est-ce que waaw mais Sénégalais bi nga xamante ni peut-être yow kilifa nga rek am nga c'est-à-dire non sur le plan religieux je n'en discute pas. nit ñi xam nañ la dans ce cas là peut-être ñi ñu wax je n'en discute pas nit ku nitu diine la mais sur le plan politique mais il est le contraire de ce que tu crois maanaam yow mooy la liberté tarixa yi daf ko gëm yow nag nga bëggee président di présenter ay condoléances koo xam ne parquet nga xam ne président moo ko yilif dafa interjeté appel pour jugement bi ñu ko doon def xëy na bu fekkoon ne ñu fekk ñu defal jugement mën naa am fekk nañu ko def non arrêté quoi. non mais xaar xam nga nag kilifa gi dëggu la ñëpp xam ne yow lu tax ñu lay invité suñu plateau yi parce que da nga nekk nit ku dëgg te yow say mots doo ko mâché mais ci loolu dañoo jàpp ni peut-être le président en tant que quand même le président de tous les Sénégalais imam Ndao faatu ñëpp di ci wax peut-être mu leen des sax benn tuuti imam Ndao Macky Sall waru ko jaale parce que dama lay rappelé dañ ko condamné justice daf ko condamné da ko relaxé le parquet interjeté appel pour ñu juger waat ko ce serait même indécent que président de la République di ci dugg et puis qu'est-ce qu'il est dans la République pour que ñu di ko présenter ay condoléances xëy na peut-être sur le plan religieux c'est quelqu'un mais sur le plan politique imam Ndao il est le contraire de ce que croit la République du Sénégal des valeurs de la République du Sénégal la liberté la laïcité et la démocratie. D'accord. Alors il n'est pas pour la liberté. Il est pour la théocratie. Il n'est pas pour l'indépendance de la justice. C'est-à-dire yooyu yëpp boo ko boolee il est l'antithèse de la République du Sénégal. Macky Sall il est le président de la République du Sénégal. D'accord. Garant du respect des libertés démocratiques. mbokk yi maa ngi leen di ziar man de Moustapha Diakhaté mii jaaxal na ma damaa xamul dafa soxot damaa xamul dafa am mbañal damaa xamul lan moo ko dugg waaye Moustapha Diakhaté mii daal moom maa ngi dégg ndaw si naa ko xam nañ la ci wax ci ak dëggu noonu li mu daan wax du dëggu ndax li muy wax ni yow Alioune Badara Ndao bu nekkoon ne moom day wane ne moom républicain la kon justice wërta atte ba wax la muy wax mu ne léegi lii justice def du droit wala wax dégg nga li mu wax te kat fi lañ saa yoo gisoon génn ci di wane ne moom républicain la républicain wërta contesté décision de la justice te justice moo atte Alioune Badara Ndao bu nag serew ko loolu moo tax ne li mu wax du droit fan la ko teg deuxième chose mu ne parquet dafa def appel parquet mësul def appel ci mbiru Alioune Badara Ndao parquet bi ci ñeneen def appel mooy ci ñeneen ñi ñu tëj la parquet bi def appel mais mbiru Alioune Badara Ndao parquet bi leeral na ko léegi dañ koy woo pour que fekkente ne maanaam day attewaat ñeneen ñi mu ñëw en tant que témoin mais ñëwul en tant que ku ñu def appel comme Moustapha Diakhaté nii la bàyyi xale nit ñi muy jaxase di wane ab dëgg-dëggul te lii du dëggu deuxième moom bu lépp jàllee nit ku faatu ngir yàlla udkuru mahaasina maa taakum mais boo déggee li ñu wax day mel ne kon Alioune Badara Ndao daal moom façon nit la woon boo xam ne mat day taal te moom faatu na nag xanaa faatu na Alioune Badara Ndao faatu na nit ki bu faatoo da nga ko war a jox respect même si nga d'accord ak moom mais respecté ko mais
mais Moustapha Diakhaté mii nag Moustapha Diakhaté mii yaa quelque chose de Moustapha Diakhaté yaa quelque chose daal waaw man daal yii daal moom bu fekkente ne moom nee républicain la wut te contesté décision de la justice te justice ñoom ñoo faral Aliou Badara Ndao te dégg li mu wax neen justice li mu wax du droit xam nga kon des fois kon du républicain bëgg du contesté ji justice. deuxième chose mooy bàyyi di jaxase ñaan da ngaa dëgg ku dëgg du jaxase xel léegi li mu def nii ku dëgg du ko def ndax yow naan parti dañoo appel parti mësul def appel ci Aliou Badara Ndao li amoon du ñoom moo ko taxoon a jug dañoo defoon appel pour ci ñeneen ñi parti bi ki ñeneen ñi defoon appel moom sax la woon ci ñeneen ñi la defoon appel ci ñeneen ñi waaye Aliou Badara dañ ko en tant que témoin moo ko fa indi kon Moustapha Diakhaté na bàyyi xel nit yi muy jaxase te xorom bii mu jëm ko tijji te rafetal ko taatal xorom bii ab jullit la ab jullit dafa war a am ñoo xam ne si war na ko dépassé ab jullit waroo koo bañ sa moromu jullit ba mu dugg sa biir bàmmeel nga topp xëy di ma béykat. li wax ne Moustapha Diakhaté ñu ngi ko tuddee Serigne Moustapha Assouboury waaye Moustapha Diakhaté dafa nekk nit koo xam ne ay waxam heure bi démb rek laa ko xam ne ay waxi Moustapha Diakhaté ku ca duma sa doom yaa tooñ sa doom ku ca duma sa doom ay waxam wala sa doom boolut da ngeen koo layoo Moustapha Diakhaté melu nen lu la melut day ñuul tey boole mu xonq boole ko mu wert Moustapha Diakhaté melu nen képp koo xam ne ay waxi Moustapha Diakhaté duma nga ci sa doom di tooñ nga sa doom te da ngeen ko layoo. Moustapha Diakhaté mi moom am nañoo naqar trop am nañoo naqar trop boo xam ne yàlla loolu la ñu koy seedal Moustapha Diakhaté dëgg fa yàlla xuma ndoo doon waaye dëgg fa yàlla même boo ante nit ki nit ñi am nañu ko bëgg am nañu kii ngir yàlla te ngaa xool ñooñu Moustapha Diakhaté te ngaa xool sa diggante yàlla lii maanaam adduna da daal Moustapha Diakhaté waaye lépp moom maanaam suñu borom wax na ci Alxuraan rek bu ñëwee ci yéen tamit naan ko waaye julli leen waaye yàlla xam ne ni ay naafeq leen waaw maanaam nit ma kenn naafeqal nag waaye maanaam nañ fexee jàngate maanaam wax suñu borom ñëw ñun moom lépp lu ñu réer maanaam buñ delloo ci Alxuraan rek gis ni maanaam suñu borom maanaam waxoon na ko waaw ñun nag lii moom du ñu jaaxal ma ndax ku taxaw wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yéeme moom mi nga xam ne moo nekk gën gi mu def boo ñëwee wax kenn dañuy kii waaye ñooy lay ñaan daal dëgg fi yàlla ma fexee rafetal te xam ne àdduna amul solo dégg nga àdduna amul solo suñu Moustapha Diakhaté waaw dina met na trop ci xol dëgg fi yàlla maa ngi déglu audio bi dax waaye wallaahi xam ne yéegaloo ma ko met na trop. Moustapha Diakhaté day moom koo xam si ne nga ab jullit nga ne nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga gëm ne nga alxuraan bi téereem bi ci sunu borom bi gëm nga ko te at naa toog ci télé TFM man kenn nett bi moom maa ko seetaan sama bopp moom ak benn imam Youssoufa Ndiaye parce que benn koo xam ci njiiti chrétien lañ ñoom ñëpp dañoo marché ku ëmb dem di yàq su ba ëmb loolu dañ koo marché ñaawlu l'islam bëgg ko diine ji nga xam ne diine islam sax bëgg ko moom mu taw wàcc yàlla dana koy ba assemblée pour bañ watewu danga ne ab jullit la kooku ay waxam kii yoo xam te Moustapha Diakhaté moom li béttuma ci moom li mu wax nii béttuma day ne na may bett ko waaye Moustapha Diakhaté moom lii béttuma kàddu Moustapha Diakhaté yi de wax dëgg yàlla kàddu yi day waar la de nit kii moom loo ko bañ far làq moom wax dëgg yàlla nga mën a wax si moom lu rafet boo ko mën a noppi man si moom waaye lii wax dëgg yàlla du yoon ñaaw na trop te lii bu fekkente ni moom mooy tax ñaan ko nitu dëggatu loolu taxut mu nekk nitu dëggu man damaa mos est-ce que sax Moustapha Diakhaté gi moom jar duñ ko soppi sax def ko Moustapha Diakhaté wax dëgg yàlla lii doy na waar trop. mbir mi doy na waar trop waaw réew mi war fi mu toll xam nga ñoom Moustapha Diakhaté moom mooy ñun ñooy tax maanaam ay xale yu ndaw di leen di tontu bu defee ñu naan nit ñi dañoo yaru di ko dañoo voilà ñu leen di dëkkalee fu ñu dëkkul fekk ñoom ñoo di ñi nga xamante ñoom ñoo ji mbir mi ndax kaddu yi ñaaw na lool ndax ñi nga xamante ni ñu ngi jooy ñoom Aliou Badara Ndao te nekkee guñu vraiment ci xam-xam bi
ci yar gi ci defar doomu aadama yi jubbanti leen waaye teg leen ci yoonu siraatul mustaqim bépp jullit am ci moom fierté lool vraiment moom amul lu mu yëkkati lu dul kàddu yi di ko teg ci deram mu nekk mbir mu doy waar te ko ko déglu ku ne danga xam ne lii nii maanaam tegu ko fen lu dul ci ay caaxaan wala ci bànneexu bakkanam wala ci ay parparloo ak nu ñu ko mën a tuddee du mën a génn ci yii nii voilà mu nekk daal mbir mi nga xam ne vraiment métti na lool man de métti na ma vraiment te yaakaar naa ne war na métti bépp jullit moo xam àndugoon na ak imam Badara Ndaw wala àndu woon ak moom liñ ko mënal ñi nga xam dañoo des ci gannaawam te ñi ñoo koy fekk amul sikk voilà di wax na rek yàlla na ko yàlla yërëm moom imam Alioune Badara Ndaw te yàlla xaaree ko aljanna waaw te foofu gënal ko fi mu jógee loolu kese moom moo di li nga xam te ne mën nañ koo wax ñun moom vraiment en tant que jullit ak mbokkum jullitam waaye daal Moussa Diakhaté ay mbiram doy na waar. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf mbokk mi amin yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp yàlla na yàlla gërëm imaam yàlla na yàlla teeru ko ci aljana gën a kawe ci aljana ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag mbokk yi Moustapha Diakhaté bii nekkul c'est la première fois ma def ko comme ni leen ko waxee rek defoon na ko fii jëmale ko ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam yaa war a wax nag bu mu la tax wax loo xamul Moustapha Diakhaté saa yoo waxee loxo dar gémmiñ li ngay wax maîtriser woo ci xamoo ci dara moom chaque jour saa yoo digloo waxtaanam rek mu def ci ay fët wax dëgg yàlla kaddu yi nii boo ko digloo comme ni ko mbokk mi waxee rek audio bi boo ko digloo bala muy jeex sa xol day jeex ndax kaddu yi ñaaw yi nga xamante ni wax na ko même ba naan Macky Sall waru koo jaal ndax nangam ak nangam di wax yoo xamante ni kenn xamul jullit la jànglekatu alxuraan la woon jàngkatu alxuraan la woon comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ci benn hadis xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu moom imam Alioune Badara Ndaw moom ki gën ci nit ñi ci la bokkoon ndax yonente bi moo ko waxoon ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale kon ñun imam Alioune Badara Ndaw ñun moom la ñu am Macky Sall bu ko jaalee war na koo jaale bu ko jaalewul war na koo jaale comme ñun imam la ñu xam Moustapha Diakhaté na la wóor ni kàddu yi ngay ko teg ko ci dara imam Alioune Badara Ndaw nii ñaaw na lool képp ku jullit war na koo ñaawlu kàddu yi ñaaw la mbokk yi kon tey taxaw sedd bi loolu loon fii leen ko jamal di leen jox dig daje beneen yoon incha allah di leen wax ngeen continuer wu di abonné wu ci chaîne bi jërë ngeen jëf mbokk mi ginnaaw boo seetaane vidéo ba mu jeex ñi ngi lay ñaan nga like vidéo bi maanaam nga aimé ko abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi ndax vidéo bu dugal nga mën ko jot yow mi am looy annoncé bëgg mu siiw nga am looy jaay bëgg mu jar contacter service commercial bu NDC TV Sénégal ci 77 043 23 79 043 23 79 jërë ngeen jëf